télévision Futur Média mbokk yi jërë ngeen jëf ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax sant leen gërëm leen dellu sant yàlla sunu borom mi ñu kàttanal may ñu doole ba ñu fi mën teewaat ngir àndaat ak yéen ci beneen numéro ci Soir d'info tey ñuy am mbégte di ci dalal soxna Zahra Iyane Thiam mi ngi bokk ci nouvelle responsabilité di kuréelu politique ak Amadou Ba ancien premier ministre moo ko jiite madame le ministre parce que ancien ministre de la République ñi ngi lay nuyu bu baax a baax am mbégte di la dalal ci Soir d'info. jërëjëf maa ngi leen di fay di am mbégte man tamit di fi teew. laaj bu njëkk bi xëy na dañ koy tàmbaleeg actualité bi bokk na ci mbirum Badara Gadiaga mi nga xamante ne ji démb la ñu ko convoqué woon ca direction spéciale cybersécurité ci garde à vue la tey ñu waroon ko koy déféré bon information yu mujj yi jotaguñ ko ci fan la mujj mais gis nañu sa leader Amadou Ba su ma ko waxee xëy na poste bi parti bi wala kuréelu politique gi la engagé ñu joxe ci seen xalaat du ñëpp mën a jote ci li mu bind du ñëpp a jàng tey ñu am la fii bëggoon a xam yow sa xalaat ci situation bi. waaw gannaaw bi ma bamtuwaatee remerciement yi nga may ma nuyu ñi ñuy seetaan suñu mbokk yi moo xam ñi ne ci biir réew mi wala ñi ne bitim réew la di am mbégte aussi mën a bokk ak ñoom xalaat yi nga wax nga ko xëy na mbirum Badara Gadiaga lenn la ci nga xam ne mi ngi fiy xew yëpp te xawal ëlëm xelu askan bi muy nag le président Amadou Ba bi nga xam ne moo jiite nouvelle responsabilité ak acteurs politiques yëpp de manière générale force vive yëpp kenn ku ne yëy nga yàbbi ci mbirum Badara Gadiaga bi jàpp naa ne li tax ñu yëy ci yàbbi aussi du moom Badara Gadiaga waaye jëfin bi la jëfin bi nag ak li tax jëfin bi am kooku faw Sénégalais yëpp taxaw seetlu ko ndax réew moo xam ne ñëpp a ko bokk réew moo xam ne ñëpp dañuy xëy di natt ngir mu am dal ñëpp dañuy xëy di natt ngir xale yi mën a liggéey ñëpp dañuy xëy di natt ngir nit ñi mën a faju nit ñi mën a jàng ñuy boole loolu lépp seeni ñaq seeni li ñuy bëgg seeni li leen bañ seeni li leen metti dëxëñ lépp teg ko ci ay loxo wóolu leen ñooñu bu ñu dee ay gor li leen war mooy saa suñu waree yëkkati dogal walla jëf ñu bàyyi xel ñi leen dénk kon Sénégal moo war a romb foo xam ne dañuy téye ay nit ci seeni wax boo xam ne dangay wax ci li xew réew mi ci li xew ci réew mi ndax nag réew mi boo ci bokkee wax dëgg yàlla mën a wax li ca xew kon de Sénégal moo war a dépasser ñuy téye ay nit ci ay opinion ñuy jël force de l'ordre yi nga xam ne ñoom ñoo ñu war a aar ñoom ñoo ñu war a sàmm ñu leen di instrumentaliser di leen def loo xam ne du seen cër waruñu ko def ñoom ñoo war fexe ba li nit ñi di njort naan commande politique envers la justice ñu war ko bàyyi rawatina bi nga xamee ne kilifa yi jiite réew mi tey muy président Diomaye premier ministre Ousmane Sonko seen gouvernement ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci majorité présidentielle mais ñoom bi ñuy wax wut nguur gi dañ ne woon dañu jàpp ne réew mi dogalu autoritaire moo fi am maanaam ni nguur gi fi nekkoon di jëflante daf ko teg ci jaay doole teg ko ci daf ma neex képp koo xam ne bëgg nga génn wane ne bokk nga ci réew mi ñu xoxatal la noot la dañuy jël maanaam puissance publique bi teg ko ci kaw nit ñi dañuy jàpp nit ñi de façon arbitraire yow loolu yëpp nga ne lu seetlu nga ne lii moo am bañ nga ko ba fu ñu waxee nga ne dañ maa tooñ dañ maa noot boo ñëwee kay yaa xayti ba ci pouvoir bi loolu xanaa nga war a njëkk xeex loolu nga war a njëkk bàyyi mais ba pare li ci gën a métti nga ne woon man point boobu moo ma ci gën a jaaxal nga ne woon état impartial mooy sénégalais yëpp a yem yow boo ñëwee ba sénégalais yi wóolu la jox la waaye waneel ne réew mi sénégalais yëpp a yem nga bokk boor bi nga bokk boor be waneel ne doole état bi mu yor du ko utiliser pour gaañ nit ñi du ko utiliser pour ku wax lu la neex d'accord ku wax lu la neex nga tëj ko loolu moo tax bépp waay politique aussi bien nouvelle responsabilité que ñëpp parce que gis naa ne parti yëpp yëy nañ ci
ak société civile bi société civile bi citoyen léegi yi. yow da nga bokk ci ñi jàpp ne liberté d'expression dafa menacé wu ci réew mi xëy na am na ñu jukki kaw Moustapha Diakhaté mi ñu jàpp ndax baatu français njëkkoon nañ ko fee jàpp ndax baatu wolof mu wax ñu wax ci Abdou Nguer Bachir Fofana ñeneen ak ñeneen xëy na cas yooyu la ñu dajale ba jàpp ne la liberté d'expression mi ngi aw yoonu na sax fii ci réew mi yéen bokkee ngeen gis-gis ak ñooñu. man liberté d'expression dafa nekk en danger ci réew mi dama koy jàngat ci ñaari fànn bu njëkk bi mooy effectivement wax nga ko su yemoon ci Moustapha Diakhaté rek ñu ne peut-être c'est l'exception qui confirme la règle waaye wàññi boo gis ci benn lay tàmbalee wax nañ Moustapha Diakhaté benn wax Bachir Fofana ñaar wax Abdou Nguer ñett wax Badara Gadiaga ñeent xëy na suba ñu ne Zahra Iyane Thiam juróom donc ça veut dire que y a un problème te li ci gën a metti parce que liberté d'expression aussi du wax lu la neex liberté d'expression du wax lu la neex mais su fekkee ne non seulement ñi nga xam ne ñi ngi wax li ñu xalaat ak nañ koy waxee ñoom yaa ngi leen di noot mais ak ñoo xam ne ñoom faf danga leen a ne yow da nga wax lu la neex mu ne la waxuma defuma ki wax ñëw ne maa wax maa def nga bàyyi kooku jàpp ki waxul ki defut tëj loolu c'est un problème donc premier élément bi mooy ni ñu commencé gis ñi ñuy woo ci liñ leen di woowee tey na xel mais deuxième jàngat bi mooy dañu fi jóge ci dialogue national bu yàggul mu amoon commission boo xam ne dafa tuddoon droit liberté démocratie liberté et droits humains commission boobu ci ñaar fukki ponk ak benn yu ñu waxtaanee ñeent lañ ca d'accord te foofu lañ ci ñaar fukki ponk ak benn maanaam ci 21 waaw ci 21 points 4 lañ ci d'accord te commission boobu moo doon wax naka la ñuy fexee ba citoyens yi bokk seeni xalaat ñu mën ko gën a taataan ci ni ñuy téye réew mi dialogue bi jëmoon ci réforme justice déedéet dialogue bi passé ci système politique bi ci commission boobu la ñu waxtaanee ñi nga xam ne dañu bëgg marche pour wane seeni naqar wala wane seeni nàngam naka lay demee foofu lañ ko waxtaanee ci biir commission boobu la ñu waxtaanee opinion yi délit d'opinion yeeg yooyu foofu lépp luñ fa tegoon nguur gi daf ko dàq ne ñoom waxtaanee wuñ ci loolu li fi ne woon dañ ko fi bàyyi kon nag ñoom nguur gi majorité bi bu jàpp naa ne war nañu am grandeur ne li fi ne woon baax na comme ñi ngi koy wëyal parce que bi ñuy laaj nguur gi dañ ne woon baaxul lii dañ koy dindi kon tey bu ñu demee ne ba ne dañ koy bàyyi noonu nañu wax nit ñi ne li fi ne woon baax na. très bien léegi daañu ñëwaat ci wàllu yoon parce que mbir yi reddition des comptes xëy na mi ngi fi ba léegi am na ñu jàpp atteeguñ leen ñi ngi sàkku ay demande de liberté provisoire ñi ay bracelet électronique bëgg naa ci am sa xalaat mais dafa beneen actualité boo xamante ne ji xëy na toll nañu ci am na sax fu ma jàng loo fa wax wala luñ la fa bindal muy ngan gi président Diomaye di def ca wala doon def ci Amérique d'abord sa gis-gis wala ñuy ñëw ci fond. waaw sama gis-gis ci ngan bi nga xam ne président Diomaye def na ko ci invitation président Trump fële ci Amérique xëy na bu doon danga ma ko laaj laata muy dem ma ne loolu lu baax la parce que les États dañu war di jaxasoo di waxtaan kenn ku nekk di seet lan nga mën a jëlee ci sa morom. parce que ñu ngi ko doon wax naan ay génnul Afrique. voilà mais malheureusement fii nga ma ko laajee dama ci mën a wax gis-gis bu wute ak la ma waroon mën a wax bu doon gisuma bi mu demee li fa xew mais jàpp naa ne président Diomaye waxtu bii mu dem États-Unis baaxul parewul pour dem États-Unis c'est-à-dire bi ñu naan Sénégal mi ngi doon yóotu présidence su CEDEAO président Diomaye nekkoon fa candidat waxoon naa ci tweet ne il n'était pas prêt donc même su fekkee présidence tournante la yow yaa waroon jël joxuñu la ko kii nañu stratégie nañ ba joxuñu la ko c'est tant mieux que nga bañoon ko nekk parce que pare woo mais de la même façon ni ñu gisee taxawaay bi Amérique wane na ne parewul parce que quand même d'abord ñun li ñu baaxoo woon di gis mooy président américain da doon ñëw fii Barack Obama ñëw na fi Clinton ñëw na fi George Bush ñëw na fi ak ñeneen donc ñun déjà loolu la ñu baaxoo woon di gis mais puissance bu toll ni Amérique
bu jugee. mais président sénégalais aussi dañ doon dem États-Unis. dañ doon dem mais gënoon nañ seetlu ne laata sax xëy na dem boobu di am de manière officielle parce que le plus souvent bu ñu doon dem États-Unis c'est des sommets wala genre yu mel noonu au niveau des Nations Unies donc yow réew bu mel ni Amérique dayoom ni mu toll li mu am buy jug di ñëw sa réew c'est parce que yow représenté nga dara ça c'est un premier élément mais ensuite bu fekkee ne donc ça c'est le premier élément deuxième élément bi mu lay dalalu la yow rek daf la dalal yow ak sa yeneen i naataango ràññee nañ ci Mauritanie ràññee ci Gabon ràññee ci Libéria et cetera mais xoolal yooyu lan mooy seen lien point fédérateur seen point commun mooy boo jógee ci Sahel bi ba ca côté golfe de Guinée bi vers le Gabon yooyu yëpp dañu partager même code ça veut dire que daf la soxla donc yow déjà man en termes de leadership sénégalais je ne vois pas pourquoi ñu war ñu dugal ci jaxasoo boobu yóbbu ñu fa te ñu waroon mën a dem wax ak moom li ñuy wax ak moom déjà mais ensuite boo demee ba foofu ne ko dama gis naa ne golf nga def métaphore nga ne kuy jouer golf da nga war a nekk leader bu mat parce que am na ay qualité yoo xam ne boo ko amulee doo mën a jouer golf mais d'accord mais nga ne ko kaay defaral ma golf dégg naa nit ñi naan oui c'est pour le tourisme et cetera ensuite tu lui dis am naa 40 hectares façade maritime déjà gisuma lien wu façade maritime bi ak offre bi ak lim fa bëgg def parce que jàpp naa ne mën nga ko def fu ne d'ailleurs sax maa ngi doon xool ndax Silicon Valley dafa nekk en face de la mer je sais pas mais j'ai pas vu le lien te wax dëgg yàlla laata ñuy ñëw dañ ne woon façade maritime bi kenn du ko laal ñoom xeex nañ ko ba tàyyi bi ñu nekkee opposition nit ki xanaa man li ma jàng ci projet mooy di nga xam nit ki lan la bëgg def lan la soxla balaa ngay yëkkati ne ko am 40 hectares a ngi ni mais da nga xëy rek ne ko waa am naa 40 hectares yu ma la jox donc te je pense tey li nga xam ne président Diomaye waroon na ci àddu au-delà des difficultés yi suñu compatriotes yi am barki Demba Ndiaye le premier ministre des États-Unis comme bëgg leen recevoir suñu ay yoon nañ ko bàyyi mais nañu xool visa yi nañu xool ñi nga xam ne war nañ leen régulariser nañu xool jafe-jafe yi nga xam ne suñu compatriotes yi ñu ngi koy dund foofu. dafa am benn point boo xam ne dogguma la dañ ci doon xaar xëy na bu fa président de la république demee ba ñibbisi ñu am ci lu leer moo di li ñu waxoon ne Sénégal ñu ngi koy waaj a boole ci réew yi nga xam ne dootuñu nangu seeni doom di dugg Amérique. bon information la buy circuler ñu ngi doon xaar par exemple ñu am ci lu leer. mais loolu ak leneen AGOA bi. dafa dañ bu yàggul. mais c'est-à-dire partenariat bi ñuy def ak États-Unis ñun en réalité États-Unis lenn rek la ñu soxla c'est le domaine sécuritaire. mais gëwuma ne États-Unis soxla nañu ci leneen. mais nous li ñu intéressé peut-être mooy ñu jéem a pénétrer le marché américain parce que am nañu produit yoo xam ne mën na dugg foofu AGOA bi nga xam ne ñu ngi koy def daanaka profité wuñ ci lu bari mèche yi. moo ci doon jar. mèche yi dañ ko doon exporter lu bari lu mel ni mais suñu mèche yi peut-être ak yeneen produits mais néew na tey loolu dakk na nañu xool de façon bilatérale qu'est-ce qu'on peut faire dans le domaine économique dans le domaine de la prise en charge et du bien-être de nos compatriotes parce que y a des drames yoo xam ne mi ngi am ci famille yi da ngay dem sa doom yi nekk fii doo leen mën a gis sa njaboot et cetera donc sur toutes ces questions ñëwuñu ci feeñul ci discours bi mais li ñu gis mooy bon war nañu def parcours golf peut-être pour sénégalais yi xamul lan mooy golf mooy nga sañse ba rafet xeeñu ba neex yor sa bant di daw ca gannaaw bal pour dugal ko ci pax. est-ce que du situation bi moo imposé woon genre discussion bu mel noonu. non xam nga moo tax foofu moo tax ma ne président Diomaye il n'est pas prêt te ñun Sénégal jafe-jafe yi ñu toll amuñu temps. donc bu doon nelaw ñetti waxtu na ko wàññi mu préparer boppam ndax moom moo laaj réew mi il n'était pas le candidat.
moom moo taxaw ne comme Ousmane Sonko nekkatul candidat maay nekk candidat boo demee ba ne maay jiite réew mi c'est parce que wóolu nga sa bopp xam nga ne mën nga ko xam nga ne tëddee njaaxaanaay bi war am nga ko mais na jug préparer nag taxaw parce que en termes de crise sociale metti na ñëpp a ngi grève ñëpp a ngi ñàkk seen liggéey en termes de prise en charge sa ay doom war nga leen faj sa ay doom war nga leen jàngal sa ay doom war nga leen solal loolu yëpp kenn xamatul fu mu ciy teg xelam. kon da nga jàpp da nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy jàpp ne réew mi xaalis amu fi. xaalis man soo leen ko gisee ngeen wax ñu ko en tout cas ci ni ñuy gisee dëkk bi entrepreneur yi secteur privé bi li ñuy wax BTP bi ni mu taxawee camion suuf sax prix bi dafa dem de manière exponentielle ci li ñuy dégg mais non seulement dëkk bi doxul mais nit ñi xamuñu ko jiite réew mi nit ñi xamuñu fu dëkk bi jëm et ça c'est une responsabilité principale individuelle du chef de l'État que nous interpellons. Il est temps que dilution pouvoir yi am yi nga xam ne même sur le plan diplomatique parce qu'on ne peut pas comprendre tey que Chine ak Amérique di xëccoo suñu premier ministre jug dem Chine suñu président jug dem Amérique ñun ñu taxaw di weraxle fan la ñuy teg suñuy tànk te loolu li ko indi mooy dissolution des pouvoirs parce que dilution dañu kenn xamul ko jiite réew mi yooyu foog naa tey si tey taxaw seetlu bi ñu war a def mooy vraiment réew mi nañ ko tegaat ci raay. très bien léegi soxna Zahra Iyane Thiam jamono ji bari na ñoo xamante ne ji ay kilifa lañ woon ci régime bi nga bokk ñi ngi am lante ak yoon coowal reddition des comptes bu dul mbiri fonds force Covid 19 mbiri blanchiment capitaux la ñuy wax ak wala ay accusations sama xel dem na ci kaawu Farba Ngom gis nañu fii ñu bëri ñoo xamante ne ji dañ leen a teg loxo ba ci Sophie Gladima mi ñu may liberté provisoire bu yàggul d'abord doxalin bi reddition des comptes yàgg ngeen a wax ne ànd ngeen ci mais bi fi mu nekk ne ñi ci téye àtteeguñ leen xamuñu fuñ jëm am ci ñoo xam ne pare nañu pour cautionner ñu bañal leen ko demul bay nuru règlement des comptes yi ngeen doon ragal. ama lenn rek benn misaal rek ci li nga laaj ni ba ne est-ce que du ñu ragal mu ñu roog règlement Cour des comptes man musuma xam 2 poids 2 mesures ci justice musuma ko xam mais damay jël kaawu ministre Ismaïla Madior Fall ak kaawu ministre Sophie Siby ministre Sophie Siby jox nañ ko liberté conditionnelle ak bracelet électronique ne ko mën nga circuler diggante Dakar ak Thiès parce que les maires am na yu mu war a dox mais Ismaïla Madior est professeur d'université pourquoi il est confiné à domicile warul mën dem jàngale wala defi leneen je pense même finalement IFAN la demoon IFAN la nekkoon ci au niveau de kii de recherche donc c'est pour dire que lan mooy motiver kii nga mën ko takkal bracelet kii doo ko takkal bracelet kii nga ne ko demal kii nga ne ko doo dem mais jëlal Birane Ngom les frères de Farba Ngom ñi ñu takkal bracelet ne leen toog leen seen kër yi fàtte leen foofu loolu mooy lan te wax nga ko ñeneen ñi ñu jàpp ku ci mel ni ñoom Farba Ngom ñoom Tahirou Sarr ak ñeneen ñëpp ñi nga xam ne da nga leen di téye ñu ne dañuy cautionner nga ne doo cautionner pourtant yaa ngi nangu saisir seen bien donc loolu pour man dañ koy dénoncer parce que rafetul jaaduwul mais li tax ñu koy gën a dénoncer mooy amul mucc parce que depuis que le Sénégal est Sénégal depuis que le monde est monde wax nga ko la reddition des comptes daf fii ne nit ki buñ la dénkee nga yore boo paree rendre compte quoique ñenn ñi ñu jàpp kenn dénku leen budget public dañ leen jàpp pour autre chose. bon bari na ci bokk. waaw ñeen moo tax ma ne ñenn ñi ensuite li nga ciy wut li nga ciy namm est-ce que di nga ko ci am. parce que ñii liñ ci namm man pour man li ma jàpp ne moom lañ ci namm mooy dañu jàpp ne dañu jël alalu réew mi war nañ ko mën a jëlaat pour delloo ko réew su fekkee ne loolu la kay ku la ne damay cautionner nga jël surtout que ak
atteeguñ leen encore une fois atteeguñ leen te ñenn ñi seen l'enquête yi yeggagul moo tax mënuñu comprendre sax ni ñu leen téye ni ñenn ñi c'est des affaires privées ku mel ni Lat Diop dafa am ku mu séqante ku ko dénoncé mais ki ko dénoncé mi ngi tambaambaalu ci réew mi moom ñi ngi ko téye Moustapha Diop également am na question privée am na question nangam mais c'est les enquêtes qui sont en cours te am na fu mu ko mës a wax aussi Mansour Faye. Mansour Faye le maire Mansour Faye ak vraiment ñëpp ñi nga xam ne tudd ñu leen te ñu war leen tudd te ñu solidariser wu ak ñoom man je me solidarise totalement ak ñoom parce que un dañu bokk gouvernement wax nga ko deux mais dañu liggéey nañ ci réew mi loo xam ne duñu sëgg et la preuve ñoom Ndeye Saleek ñoom Sophie Sobeek ñooñu ñëpp ñu jàpp mais koo ci sénégalais boo tasee laaj ko mu ne ñii daal dañ leen a jaay doole rek wala dañu def règlement de compte mais teguñu ci loxo sénégalais yi loo xam ne mën nañ ko ne lii vraiment c'est une bonne action parce que les fonds force Covid-19 6 milliards la ñu wax ne la ñuy jéem a rechercher mais sur les 6 milliards les 5 milliards ont été cautionnés ministres yi ñaata lañ ci cautionné même pas 100 millions qu'est-ce que cela veut dire cela veut dire que ñi doon wax dañu jalgateeg dañu ni en réalité justice waxagul loolu et le rapport de la Cour des comptes n'a épinglé aucun ministre donc encore une fois mu neex autorités yi fi ne mu naqari leen ñii c'est des ministres de la République ministre de la République nag du n'importe qui ci réew parce que à un moment de sa vie sunu boroom dogal na sénégalais yi ne ko sunu lépp yaa ko yor c'est comme suñu ministre yi rek gouvernement bi fi ne tey ñoom la yàlla dogal ñun ñëpp suñuy destiné ci seen loxo la nekk ñii ci baykat yi ñii ci santé bi ñii ci éducation bi ñii ci formation professionnelle wala ci collectivité territoriale yi mais ñoom anañu j'espère que duñu waxu vacances août gii de. très bien léegi doguma la mais ñaari question rek parce que waxtu daf ñoo dab benn bi mooy dégg nañu keroog premier ministre Ousmane Sonko ci xaw ma sax ban titre la ko defee ndax PM la wala président parti mu ñaawlu doxinu justice waxin wi am ñu yëngu ci justice yoo xam ne neexu leen jàpp nga ne waroon na ko def. ma jàpp naa ne waru ko def ak anam ak casquette maanaam bu mu doon parce que moom ci boppam xëy na li tax mu ne génnam bi mu génn ci ni mu ko justifier dafa ne citoyen la c'est un simple citoyen kon en tant que citoyen qui a maille à partir avec la justice war na mën wax xalaatam mais yàlla dafa dogal dafa am ay catégorie de citoyens am na ñoo xam ne c'est des citoyens am na ñoo xam ne dañu nekk citoyen yor ndomba tànk loolu cër bu la sunu borom jox la ndomba tànk boobu nga yor nag mooy sut lépp loo doon tey moom lii wane ne rek mënatul nekk citoyen mooy wala boog waratu ko jëfe donte citoyen la waratu ko jëfe tey bu génnee dem beneen dëkk mais ñun ñëpp la fa teewal la muy wax ñun ñëpp lay engagé kon dafa mel ni moom li mu wax keroog Sénégal yëpp la ko waxal mais loolu ku war a sàmm loolu yëpp nekk chef de l'administration maanaam nga nekk kilifa ci sa biir kër booy yedd sa doom xanaa doo ko def ci mbedd bi di nga ko woo ci ruq mu doon doom boo bëgg ak boo mooy bëgg ak nu mu mënti mel muy doom bu baax ak doom bu bon danga koy woo sa nekk ndax doom nawle la donc ñun ay nawle lañu premier ministre noonu la magistrat yi nekkee ay nawle premier ministre donc pour man jàpp naa ne lim leen wax donte gëm na ko warul woon génn ci waxtu bi mu ko wax dafa waroon tëjoog ñoom ci ruq d'autant plus que décision de justice bu wàcc la donc mënuñu xaar ci citoyen ñuy respecter yoon di jaar ci yoon te ñi nga xam ne ñoo war a garantir yoon jaaruñu ci yoon kooku c'est contradictoire. très bien léegi laaj bu mujj sa leader Amadou Ba député la mais li jaaxal ñu bari mooy la muy teew assemblée nationale des koy compter luy problème bi. waaw kooku jàpp naa ne foog ma wax président Amadou Ba moom mu ñëw fii mu mën ci tontu. xëy na comme da nga ko jege moo tax waaw xëy na moom moo ci mën a tontu. mais li nga xam ne moom la ñu war a jàpp. parce que am na ñu bari ñu gis ne comme xamoon na ne nii lay demee mënoon naa joxe place bi comme amul jot gi wala bëggu faa dem
xëy na mënoon na koo joxe au moins ça va être une. xam nga président Amadou Ba lan moo ko wutaleeg ñeneen ñi. wax nga ko jege naa ko comme jege naa ko nag mën naa wax ci moom. mën naa ko seedeel. lan moo wutale président Amadou Ba ak yeneen acteurs politiques yi peut-être ba mënuñu comprendre démarche am mooy moom lenn rek ko ñor lenn rek ko yitteel mooy réew mi ak lu mu mën a indil réew mi. maanaam ndax dafay politique war na ci jot wala waru ci jot loolu deuxième question la pour moom la principale question pour le président Amadou Ba c'est moom ci li mu xam ci li mu mën naka la ciy dimbalee réew mi loolu nag maa ngi wax sénégalais yépp ne ñu jàpp ne ñu gis ko ñu bañ ko gis ñu dégg ko ñu bañ ko dégg mi ngi liggéey ci réew mi loo xam ne ñi yor réew mi sax mënuñu ko mi ngi defal réew mi loo xam ne ñu yor réew mi mënuñu ko defal. jërëjëf soxna Zahra Iyane Thiam. maa ngi lay sant di la gërëm di am mbégte lool ci li ma teew fii di leen massawu nag ndax Sénéra daf leen mettre en demeure jàpp naa ne mise en demeure boobu abus de pouvoir la parce que quand même yow dañ leen a réguler booy réguler tëddeel njaaxaanaay njabooteel ñëpp te vraiment booy yar ak a yedd ak a teg daan day proportionnel ak li am waaye yow ñu dóor la nga ne damay dagg bopp bi kooku day ñuru leneen moo tax maa ngi leen di massaw di leen encourager yéen ñi ci groupe bi yëpp vraiment jërëjëf ñu ngi lay sant di la gërëm bon di dalal sa xel ci ponk boobu màggatum lëndëm moom ko dajul mu daj boppam donc xëy na voilà jaajëfal ko bu baax a baax moom soxna Zahra Iyane Thiam bokk ci nouvelle responsabilité moom la ñu àndaloon ci Soir d'info jërë ngeen jëf yéen it ci kanam tuuti ñu ànd ci xibaaru timis yi